déedéet man dama doon nuyoo rek bàyyi leen ngeen doxal yéenay sang yi barke Sëriñ Tuubaa dégg nga Sëriñ Tuubaa daa wax ne course bi maa lam yëkkunil ak axyaar yi yàlla boo ko daggee ñaar fukki minutes yu mat sëkk laa bëgg nga leeral ko ci Sëriñ Tuubaa yu mat sëkk yoo xam ne ñëpp lay déglu yow bàyyam di noppil ma gis nga bu ko fa daggee bàyyi ko mu dagg ko rek bàyyam di noppil ma yem kon sëñ bi foofu la ne woon daa wax ne yàlla damaa jox lépp ba noppi jox ma yoo xam ne ci sama déyoo baag moom yëpp xablu lay jiital nag mu ne lin xamoon te am ko ak li nga xam ne itam bëggoon nañ ko moom gaa yu baaxee ca amuñu ko waxaada lii maa waddahul labraaru sew la lii moom bëgg nañ ko ñoom ñu jiitu woon ca am nañ ko waaye joxaale na ma li nga xam ne ku baax ku nekk bëggoon na ko te amu ko te dañ doon daw ci coono bu rëy ngir bëgg a am lu mel noona xutta ilayya maa ilayhil xurru farru bika lin anta fardun barru Sëriñ Tuubaa nee na wommatal nga ma loo xam ne sang yu baax yaa farroo dañ doon daw bika din ci coona ngir sàkk ko te amuñu ko nga wommat ko teg ci sama loxo man Ahmadu kon am na ñaar li mu amoon ak li mu bëggoon ñoom ci amuñu ko waaye nee na lii sama raw nekku ci li nu amoon ñoom te ma am ko man kuy seet sama wéet ba ko fa maa ko moom lu baax la waaye sama wéet génn na loolu ndax boo ko tuddee tudd keneen day am ku ma nuróol te nuróo ma kenn course bi nag ku ca bokk ku nekk ka jël pay ca la ka jël deux ca la ka jël ndaare ca la rawante rek la ñëpp a ci bokk boo jëlee péet ci course bi nga bokk Sëñ Tuubaa daa course-wul bokkul ci course bi moom Ahmadu bàyyi Sëriñ Saliou Mbacké nee na sama raw nekkul ci li ma bëggoon ñoom lañ bëggoon ci di ko wut ci amuñu ko lu nit mës a bëgg donte amoo ko sax Sëñ Tuubaa nee na li ma la rawee bokku ci nee na ndax xamoon nga ko ba koy bëgg li ma la rawee bokkul ci loolu xam nga fu sama raw nekk ñu ne ko Sëriñ Tuubaa waxal mu ne sama wéet fu mu nekk ñu ne ko waxal mu ne bagage ya nga xam ne umpoon na leen xamuñu ko ba koy bëgg yàlla jox ma ko man Ahmadu Daam Mbacké ni ma yaa ko moom Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom subhaanahu wa taala bim ma wanee yooyu yëpp ba noppi jox ma ko man Ahmadu Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom dama caa tegal ni ma léegi sax dama la jox lu gën a rëy loolu gis nga ñoom ñii di gaa yu baax yi ku ma ci bëggati darajaam yokku ci sa bagage yi laa koy yokke yow Ahmadu da koo bind de taharani rabbi la wax minal axyaari wa bi yasiidu jumlatal axyaari la wax bu ca génn kenn yonent yeeg ñëpp ci lañ bokk dégg nga sa borom nee na ma sa bagage yi yow Ahmadu mboolem laxyaar yëpp ku ma bëgg darajaam yokku ci man ci yow mi ci sa bagage yi laa koy yokke moo tax nga dégg wa bi raqa muy wax kullama aqtaaba yan xaadu li kullama raamal kiraamu mu nan yooyu yëpp ca lay bokk loolu Sëriñ Tuubaa nee na yàlla wax ma loolu daan ni ma nag yow Ahmadu gis nga kële joxoñ ma mi ngi koy bëgg a tegtal de daan ni ma gis nga kële baatub tegtal ay wolof yu leer naññi la bokkut ak wommat foo déggee tegtal ma maanaam yaa ki lay tegtal da ngeen a jegante yéen ñaar mu lay tegtal waaye li mu lay tegtal da ngeen a sorente distance bi mën naa toll nu nekk maanaam ku mel ni masalan tey ma taxawoon ak Baye Amdi wala ma taxaw ak Baye Wakaana wala sëñ Cheikh Gànna ma naan ko man de kër Baye Ibrahima laay laajte kon man li may laajte man ki ma koy laaj maa ngi moom ñoo taxaw dégg nga loolu mooy ki la koy tegtal bu ko defee sëñ Cheikh dama ko tegtal yu ñaar ñuy laajante dañoo bokk fuñ nekk dégg nga waaye lim lay laaj daa sori mooy kër ga fa mu nekk Sëñ Tuubaa dafa jëfandikoo baatu dallaniya ak jëfandikoo arafu jàllo xalaa maanaam kële la ko wax mu ne ko waaw kële la ko yàlla wax ni ko xam nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw wax nga dëgg de mu ne ko gis nga moom mais di Muhammadu rasulullahi lu ma sàkk moo tax mu ne ko waaw mu ne ko moom mais laa def muy bunt bi jëm si ci man yàlla mu ne ko waaw mu ne ko moom mais ku bëgg a jëm si ci man yàlla ca jëroo ci moom doo yegg si ci man sëriñ bi ne ko waaw mooy siraatal mustaqim mooy babullahi mu ne ko dëgg la mu ne ko waaye yow nag Ahmadu dama laa sopp goo xam ni man yàlla dama laa sàkkal aw yoon woo xam ni nga jaar ca ba yegg si ci man te amoo ci woon moom soxla Sëñ Tuubaa ko wax ca njëreem daa tomb ñetti tomb moom Ahmadu tudde benn tomb bi yàlla tomb bi ci tëb bi ci digg bi jàll ba ca ginnaawam tudde ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bi ci digg bi boppama mu ne yàlla mii mooy kële ca kanam daan ni wane na ni yonenteem bii kon tom bi ci ginnaaw lay wax waxul boppam mooy aw yoonam ku bëgg a ñëw ci moom
ci moom ngay jaar ku ko soxlaal dara ci moom nga koy amee moom yonente bi ku ko fi teggi doo am dara daan ni nag mu tegal ma ci ni ma yow Ahmadu mii tomb bi ci digg bi sàkkal naa la yoon woo xam ne bu la neexee nga jaar ci ba yegg si ci mën mii te doo jaar ca moom mais dégg nga nee na ma xam ni teggi na gën leneen lu dul di teggin Serigne Touba nee na ma bàyyi yoon wi ma yàlla tànnal ci foofu dem ci yoon wi mu tànnal ñëpp bi ma dikkee nag nee na léegi ko waaye yow nag Ahmadu dama laa sopp goo xam ni man yàlla dama laa sàkkal aw yoon woo xam ni nga jaar ca ba yegsi ci man te amoo ci woon moom soxla sëñ Tuubaa ko wax ca njëreem daa tomb ñetti tomb moom Ahmadu tudde benn tomb bi yàlla tomb bi ci tëb bi ci digg bi jàll ba ca ginnaawam tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bi ci digg bi boppama mu ne yàlla mii mooy kële ca kanam daan ni wane na ni yonenteem bii kon tomb bi ci ginnaaw lay wax waxul boppam mooy aw yoonam ku bëgg a ñëw ci moom ngay jaar ku ko soxlaal dara ci moom nga koy amee moom yonente bi ku ko fi teggi doo am dara daan ni nag mu tegal ma ci ni ma yow Ahmadu mii tomb bi ci digg bi sàkkal naa la yoon woo xam ne bu la neexee nga jaar ci ba yegg si ci mën mii te doo jaar ca moom mais dégg nga nee na ma xam ni teggi na gën leneen lu dul di teggin Serigne Touba nee na ma bàyyi yoon wi ma yàlla tànnal ci foofu dem ci yoon wi mu tànnal ñëpp bi ma dikkee nag nee na léegi xissa bi yemul foofu dama koy tënk rek ndax Serigne Touba yeggale na ko ba bi mu yeggee ci yonente bi ba bi ko yonente bi indiwaatee la ko ci yàlla tegal dinaa ko yeggale waaye ci condition bi laa koy yeggale dama koy tënk rek bu tee lay dugg dama yàq mbir mi nag waaye gars yi ñu dem waaw xissa boobu yemul foofu dégg nga Baye Ibrahima Baye mu ngi ci sajaratu Touba sajar Serigne Touba ko nekk lay boppam waaye jàppal fi ma ci yam rek ma bàyyi yoon wi ma tànnal dem ci yoon wi mu tànnal ñëpp dikkat foofa nag dana am lu mu fa def moom Serigne Touba ginnaaw def ga itam kam ko defal mu yonente bi dana ko womataat yóbbuwaat ko ci kaw kam ko def loon ñu am lu ñu fa defoon te ñoom ñaar yooyu ca termination balaa koy indee naa bàyyi gars yi ñu nuyoo ñu wéyale. déedéet fii kenn nuyewut yow Isbu kenn nuyewut sëñ bi kon neel bàyyi taxani waa ñun nuyu la fayuñu la yow àggale rek doxal ñun ñoo ci nuyoo foofu baax tijjul micro bi ñun ñu baam bi noppi maa ngi woyam Adja Fall Isbu yoo leen dugg yoo leen teewlu kon sëñ bi foofu la ne woon daa wax ne yàlla damaa jox lépp ba noppi jox ma yoo xam ne ci sama déyoo baag moom yépp xablu lay jiital nag mu ne lin xamoon te am ko ak li nga xam ne itam bëggoon nañ ko moom gaa yu baaxee ca amuñu ko waxaada lii maa waddahu labraaru sew la lii moom bëgg nañ ko ñoom ñu jiitu woon ca am nañ ko waaye joxaale na ma li nga xam ne ku baax ku nekk bëggoon na ko te amu ko te dañ doon daw ci coono bu rëy ngir bëgg a am lu mel noona xutta ilayya maa ilayhi l xurru farru bika lin anta fardun barru Sëñ Tuubaa nee na wommatal nga ma loo xam ne sang yu baax ya farroo dañ doon daw bi kaddin cib coona ngir sàkk ko te amuñu ko nga wommat ko teg ci sama loxo man Ahmadu kon am na ñaar li mu amoon ak li mu bëggoon ñoom ci amuñu ko waaye nee na lii sama raw nekku ji li nu amoon ñoom te ma am ko man ku seet sama wéet ba ko fa maa ko moom lu baax la waaye sama wéet génn na loolu ndax boo ko tuddee tudd keneen day am ku ma nuróol te nuróo maa kenn kursu bi nag ku ca bokk ku nekk këjër tey ca la këjël dee ca la këjël ndaare ca la rawante rek la ñëpp a ci bokk boo jëlee péet ci course bi nga bokk Sëñ Tuubaa daa coursuwul bokkul ci course bi moom Ahmadu bàyyi Sëñ Saliou Mbacké nee na sama raw nekkul ci li ma bëggoon ñoom lañ bëggoon ci di ko wut ci amuñu ko lu nit mës a bëgg donte amoo ko sax Sëñ Tuubaa nee na li ma la rawee bokku ci nee na ndax xamoon nga ko ba koy bëgg li ma la rawee bokkul ci loolu xam nga fu sama raw nekk ñu ne ko Sëriñ Tuubaa waxal mu ne sama wéet fu mu nekk ñu ne ko waxal mu ne bagage ya nga xam ne umpoon na leen xamuñu ko ba koy bëgg yàlla jox ma ko man Ahmadu Daam Mbacké ni ma yaa ko moom Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom subhaanahu wa taala bi ma wane yooyu yëpp ba noppi jox ma ko man Ahmadu Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom dama caa tegal ni ma léegi sax dama la jox lu gën a rëy loolu gis nga ñoom ñii di gaay ko yow Ahmadu da ko bind de taharani rabbi la wax minal axyaari wa bi yasiidu jumlatal axyaari la wax bu ca génn kenn yonent yeeg ñëpp ci lañ bokk dégg nga sa borom nee na ma sa bagage yi yow Ahmadu mboolem laxyaar yëpp ku ma bëgg darajaam yokku ci man ci yow mi ci sa bagage yi laa koy yokke moo tax nga dégg wa bi raqa muy wax kullama aqtaba yan xaadu lii kullama raamal kiraamu mu nan yooyu yëpp ca lay bokk loolu Sëriñ Tuubaa nee na yàlla wax ma loolu daan ni ma nag yow Ahmadu gis nga kële joxoñ ma mi ngi koy bëgg a tegtal de daan ni ma gis nga kële
baatub tegtal ay wolof yu leer naññi la bokkut ak wommat foo déggee tegtal ma maanaam yaa ki lay tegtal da ngeen a jegante yéen ñaar mu lay tegtal waaye li mu lay tegtal da ngeen a sorente distance bi mën naa toll nu nekk maanaam ku mel ni masalan tey ma taxawoon ak Baye Amdi wala ma taxaw ak Baye Wakaana wala sëñ Cheikh Gànna ma naan ko man de kër Baye Ibrahima laay laajte kon man li may laajte man ki ma koy laaj maa ngi moom ñoo taxaw dégg nga loolu mooy ki la koy tegtal bu ko defee sëñ Cheikh dama ko tegtal ñaar ñuy laajante dañoo bokk fuñ nekk dégg nga waaye liñ lay laaj daa sori mooy kër ga fa mu nekk sëñ Tuubaa dafa jëfandikoo baatu dallaniya ak jëfandikoo arafu jallo xalaa maanaam kële la ko wax mu ne ko waaw kële la ko yàlla wax ni ko xam nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw wax nga dëgg de mu ne ko gis nga moom mais di Muhammadu Rasulullahi lu ma sàkk moo tax mu ne ko waaw mu ne ko moom mais laa def muy bunt bi jëm si ci man yàlla mu ne ko waaw mu ne ko moom mais ku bëgg a jëm si ci man yàlla ca jëru ci moom doo yegg si ci man sëriñ